gars yi avocat Sonko la maa ngi leen di leen ziar gars yi vidéo bi na ngeen ko seetaan ba mu jeex te ngeen aimé ko waaw ñu seetaan waa ji nii ba xam ñaari kàddoom yi ban moo ci vrai bi quoi. Ousmane Sonko gi nga xamee ni moom moo dem seen beauté def fa lim fay def ba ni fa cur jiñ ko Macky Sall. léegi moo wax lii léegi nañ seetaanaat deuxième parole bi. lii même tey bu juumoon sax. du ma gis juumam. gis nga problème Adji Sarr beeg moom rek maa dégg ma wax ci benn yoon laa ci wax ne leen Adji Sarr waxul dëgg. waaw ba ma ko waxee am na responsable APR bu ma woo ministre la waaye dootu ma woo. déedéet kay. waaw mu jégal Adji Sarr. léegi deuxième kàddu gi mooy loolu noonu. léegi damaa bëgg a xam ba xam faux billet devenu faux parole maanaam ban kàddu moo ci dëgg laa bëgg a xam. daa am lu may sentir nag teg xel laay sentir de teg xel dóor père loolu tax ñu fàtte sa dossier ba de am nga dossier foofu noonu section de recherche daa mel ne xaw ma tribunal xaw ma fan am nga fa dossier de su ma jumul ay faux billet la woon daa bëgg ñu waxtaane ko duñ ko waxtaane non bii duñ ko waxtaane da ngay dem bu dee moo tax nga naan ay ku baax laak jàpp Sonko di ko tagg ak di ko gërëm ak di ko daloo si de billaay daloo si Ousmane nee na lu ma waay def mën naa laa baal mais lu waay def Sénégal loolu mënuma koo baale looloo tax daloo leen ci